خرجت بفضل الله من كل باطل. يرجف السلام عليكم بوكي تندقلو سرين منتخى بشير ندق مربس بسرين خادم بايدان ديف نيجي 17ème edition ni fassiyene ci and ak mbokk ya xarit yak am di jammi newon na la duma ci sori ma ngi ni fekk ak serigne badara mbay serigne badara ñoo ngi lay nuyu bu baaxa baax non la ko ko waxe rek non la ndax bo gisee rek xamni mbir xewna fum xewé ci jambaari serigne touba ji ci jambaari cheikh ibrahima begg bi muy serigne khadim mbay course di nit ku baax ku bëgg serigne touba bisam bi nga xamni baaxo nako def fi ci ñetti mbar mom la di fedeli wa tay ji mu del ci wa di ci wo alaaji serigne cheikh oumi mbake mom serigne fallou di ci wo soxna mam diara mbake mom serigne bara di ci wo serigne amsatou mbake mom serigne soubeur di ci wo djey mom mam cheikh anta mbake bom dar sarama gam di ci wo cheikh mustapha mom cheikh atouma diop bay fall bi ñu ngi ci wo ñoñu ñep di ci wo monsieur le maire nak bay bi di suñu jambar gi mom tamen ñu ko ci wo bis bi ndax amuñu loolu bis bi ndax nak ki koy def la solo ci ñun bis ba nak nami baxo doxo moy ni alhaji serigne cheikh diop mbay moy jang bisba mo kan serigne gore djoum ak mbolam jang ko xassay di nga xamni kenn ku ne cheikh nga ak serigne khadim mbay wala re wo xamni ku deg li xamni moy sa invitation kon bo bisba ngok di bisu serigne touba bisba ngok di bisu alquran bisba ngok di bisu cheikh rafal bisba ngok bisu kan serigne fallou borom ni xeyra baye alhaji barak bisba ngo non ci wo mbok julli mbok talibe bisba ngo bisu khasaay jerejeuf serigne badara wa ci ndigalu serigne cheikh mbay tabarakallah masallah ñi ngi ni feb ak sunu mag di sunu xarit serigne makhtar mbay rabbi a'udhu bika min hamazat shaytan wa a'udhu bika min shaytanir rajim mbok julli mbok talibe mbok di ngi di len siar di len wo ci bisbu len ba ko wo bis bi nga xamne serigne khadim mbay mo koy wote ci santati serigne touba baaxo ko def nak fi ci ñetti baax ci teli karo bi bis bi doon le 22 ci ñeer bi di février di dimas di samedi le 22 février ñu ngi ci woo mbokk talib yi di ci woo mbokk jub yëpp mbooleem ku serigne khadim bokkal ci mbokk ci walu lay ñu nga ciy woo ku mu bokkal ci mbokk ci walu mbaayam ñu nga ciy woo ku mu bokkal sëriñ ñu bokk ëttu Cheikh Ibrahima Mbeye ñu nga ciy woo di ci woo ñu bokkal Serigne Touba xam ne moom ñoom dañoo seq kuréelu Serigne Touba bi boo xam jàngat xasida la wala waxtaan kan nga wala soppe nga boo xam ne soppe Serigne Touba ñoom ngañ ciy woo di ci woo daal mbokk jullu yëpp di ñaan ko fu teew yalla nga dafa ngeureul serigne touba te bis bi ni ko serigne khadim nga xam liñ ci jublu lepp sanu ñu ngeureul ngeureul serigne touba loolu mu ci sanu nak ma ngi ñaan kepp ku fi teew yalla nga dafa loola barki yalla touba alayhi salam da ma salli ala sayyidina muhammad ngere ñep serigne makhtar waye duñ ca yam ma ngi ni feggo sunu mag momi tam bi sunu xarit di mam balla mbay mu bay abdou mbay mam balla ñi nga leen nuyu bis bi ñu dëkk mal mbooleem koo xam ne yaa ngi wax askanu an laa ilaha illa allah wa askanu anna muhammad rasulullah wala na ci bis bi bis bi nag leen ciy sàkk mooy ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonte bee jërëjëf si ñu wax di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn amuñu xarje amuñu seet képp koo xam ne yaa ngi bëgg si tubaab wala na ci bis bi ki koy wote nag yaa ngi la ko wote te saa yu ko wote ñu ciy sàkk mooy ngir ndamal seen tubaa yàlla na ko ci gën am muy seen xaalis mbaa ñu seen tubaa dana yàlla defal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna mam mariam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di sunu sayidina mohammad salallahu alayhi wa sallam di sant mam moom touba ni ñu bokk ñu dégle nag di ñu jigéen ñëpp bàyyi ma kenn nuyoo bépp ma koy teg fil ko soxna ndey tey nga séddli ma ko nag xale yi mob lise toog ko si loxo ay damaa ñu séddleel ko ñëpp ñu fas yéene takk nag ba dëgër nag te xam ne kat lii nga xam ne sédd nañ ñu ko nañ ci sant bu wér ndax lii dama fi des si liggéey di ziar soxna si ñu soxna Sodo Mbacke ñu koy ziar bu wér Mbacke Balla Aïssa
nous sommes ici de Makhtar, de la Jox Sawatouaï. Tapoulien Mak, du haut d'aïre sauf ma gare, ni le haut d'aïre sauf ma gare, nous on d'aïre, tout va pas, sauf ma gare à Kani. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je xamné bon ko dalé def fi ci ñett mbar ba tay ren moy juroom ñaari at ñi ngi wo wa koñ bi yépp né bayiwu ñu kenn mag ak ndaw boor ak jigen né ñepp ñew lépp lu ñuy def né jigen koñ bi genn bu kenn né kenn woowuma xadim ñepp la wo ñi ngi sant ñepp di gëreem ñepp di sant soxna soda mbacké mi ñu koy jox wacc way mu baaxa baax ñi ngi wo na daayira yépp di wo suñu wa koñ bi yépp na ñepp genn ba ci daayira yassine badian mam diara mbacke bi nit ñu koy wo di wo soxna diara yépp na ñepp ñoo ci suñu bës bi nak suñu bës bi rek lañu am ñu ngi ziar ñepp di baali ñepp ak di leen ñaanal jamm yal nañ ci yalla yobbu jamm ak salam ci barke sayyidina muhammad barke borom touba mi ñi yaakar yal nañ ci yalla yobbu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jeerjeef soxna jaynaba di ñu yëm ci lool la tabarkallah ñoo ngi ci wo ñepp ku ci melni monsieur le maire bay di ba ñoko ci wo ah serigne khadim baye cruz muna man téré ngone man ko nam muna ma cheikh dié maire bi nga xamné mo nek fi ci commune bi ma dëkk mom itam ñoko ci wo di ci wo nak ousseynou mboub ak soxnam mom itam ma nga ci bitim rew ñi ngi koy wo duma yëm ci lolu dama jox nak ki nga xamné mo waral bokkal du ministre serigne khadim baye cruz ah bu ko défé mu woté dal nak dal wo ñëpp nak ci ndigalu ah dana bu siaré bi ñu téré dañu jël ziar ñu tek ci serigne makhtar bi nga xamné moy suma xalifa bu ko defé ziar man la ko tan ci serigne cheikh mbaye ak kepp ko xamné serigne abdou mbaye jabo na mako bok serigne mbaye ñu jox di wax né serigne daw gis ko mu defu li ko mu jëli ni gannaaw nak bu ziaré serigne makhtar bi nga xamné mo fi nekkal serigne touba ñaan suñu borom yagal ko fi tam am bu wër bu baax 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 ziar ba khalifa cheikh ibrahim leng nga xamne moy suñu buntu ci seen diwa bu ñu tuddé seen sidi ben ko ñu ñëw ñep ziar ba seen mbacke mbeng nga xamne moy suñu buntu ci cheikh mourou khadim leng di ko ziar di ko ñaanal suñu borom yagal ko fi ta may ko leer ci barke seen diwa waye bis bobu seen daaw ñong ci wo bepp bi ndax li ko waral moy sante gi nga xamne moy ñu sante seen diwa li ñu seen diwa débal tam jombu ñu rek mom lañ koy santati dem ci diko santati di ci wo nak bepp julit di ci wo bepp doom adama di ci wo nit ñi nga xamne ay julit lañ ak ñi nga xamne Serigne Touba doong lañuy noyé té diko kennal ñoo ngi ci wo ñepp bayiwuñ kenn rawati na nak ñi nga xamne ñoo dëkke ñetti ba suñu yaay ak suñu magi ak suñu rak yi yépp ñoo ngi leen di wo ndax bis bi ren dañ ko waajal lenn do nga tax ñu diko waajal salon bi nga xamne moy salon Serigne Fall lañ bëgg ñepp xam ko ñu diko inigré walé di ci wo mbolé mepp di ko inigré nak sant Serigne Touba motax ñu woté ko fi ngir bëgg ñëpp xamni Serigne Touba kat liggéeyam tanki kanam la way amu tanki ginaaw ma ngi wo nak sama nit ñi nga xamne dañ ma japp rek te yalla tax di wo sama soppé yi nga xamne dañ ma japp rek te yalla tax di wo sama am di jamm yi nga xamne dañ ma japp rek te yalla tax képp ko xamne jox na la ci ab ciir te déggo sëtu sama jëm yexsi na ci yow sama xol yexsi na ci yow ma ngi lay wo ngir nga ñëw ñu bokk sant Serigne Touba magal Serigne Touba bisam bi bis bi nak Serigne Daw ngontu la manam takusan lay tambali bëgg nañ fu une heure jotté rek ñu ñaanalante ngir Serigne Touba ñoo ngi ci wo ñëpp ñoo ngi jéggul bu baax la di ñaanal Serigne Makhtar mi nga xamné moy suñu wét di suñu mag di ñu wétali sa su leen ci bu ñu woté yalla yagal ko bi di ziar baax Serigne Cheikh Mbaye mi nga xamné moy suñu khalifa ndax nekkon na ci yoon waye dañ Serigne Makhtar fu mu nekk rek ah mom mo fa nekkal ñoo ngi ci wo ñëpp di ñaan suñu borom yobbu ci jamm ak salam ci barke Serigne Touba jërëjëf jërëjëf Serigne Khadim
kaddu yi rafetna wo nga bok kep waye nga wo nga nak askan wi tabarakallah ma sha Allah duñu yem ci lolu couleur bi nak dafa ko xamni moko couleur muy soxna soda mbacke ah bu jotay gala dew me mba ñi titeru mom la ndax mom kep la mamam demone geek serigne bamba borom tukki bu sori bi borom serigne ci bu dun bi naam dinañ ko jox kaddu waye nak li lepp bu ñu ko mëne ah soxna su bax si nga xamne mo ñu yaatal muy soxna Ndey Fatou Diaw tabarakallah ma sha Allah li lepp mom la bis bi amna fenen fu ñu ko daan defé amna fenen fu ñu ko daan yobbu waye bu ñu toggé ba mu ko indi fi c'est grâce à mom ndax mom nak mo ñu yaatal ba mu ko indi fi waye di ñu yam ci lolu soxna Ndey Fatou Diaw daal néna ku dul joxé cër ku né do am cër way juro ma nga ni tok tabarakallah ma sha Allah kon muy soxna Ndey Fay mom itam dañ ko jox mu daal di sanni kaddu tabarakallah bolo mi yalla sax yalla nagn ko def ay atti ak ci barkal ko mo dina sou ray barke borom du manc yalla yalla na ñaan jere kess jaw serigne muntaha yalla fi yag te wer ah kon mbokk yi bis baangi nonu di le 22 février ñoo ngi ci wo ñep mbokk xarit am di jam yow sit yow mi nga xamni ñoo ko bokku dekk ci koñ bi li lepp bu meune am lepp yow la ñoo ngi wo ñep bayyi wuñu kenn bu ko defé dañuy jox rek soxna si mouradi tek defal ñu ñaan ñu mëna fekk bis bi ak jamm assalamu alaykum wa rahmatullah sattal yalla ñu digëral soxna si nga am ak ñu ñu ma soora mbacké ñu tok ci detaay bi suñu serigne suñu sang da wax ni dina bi sante yalla bi ci yalla bi yeesal bu ko ci maamu serigne touba ci sante way juro mu baaw ci serigne mokhtar ci ko ñaan yalla ko yalla no di ay leer di ñaanal bayam serigne cheikh muntaha bu yalla ci te yor lool neena mi ngi sante serigne khadim baye bu baax ndax li mu indi ci quartier bi li muy def te yalla rek tax ak serigne touba mi ko tuddé dañ ñu koy sante diko ñaan yalla yalla may yox day bi sante quartier bi nga xamné fi la tekk ndax gis na waccu way yi nga xamné mom lañ ko jox tay lepp ngir maamu serigne touba rek ndax na gis na ni ko japp gis na ni ko té gis na ni ko def yalla mi ngi sante mbolem ko xamné yaangi ci bir quartier bi goor ak jigen mat ak ndaw mi ngi ñaan bu ëlëgé lu am ci maamu serigne touba yalla ko bokk ci day bi sante serigne khadim baye bu baax ndax neena li mu jëf jëf na jëfi turu doom jëf na lu baax jëf na lo xamne loolu la doon kon neena mi ngi ñaan serigne khadim ci bis bi nga deggal yaak sa bokk yi ak xar gi fi talibé yi yalla nga ci am ndam lu fawxal la nga xamne mo nga ci am ak daw ci bakki cheikh la kon du talal loxo yi soxna ci dem na bakki balla yaak na fi ak teul soxna soxna ci la خرجت بفضل الله من كل باطل الله